daa am ñaan yoo xam ne yu bari la te mata jàpp lool ñëw na ci téere yu bari nga xam ne bépp jullit boo xam ne saxoo na ko di ko def yàlla mën na ko wërsëgal mu faatu ak ngëm mu faatuwaale ak ngëm li wér nag te mata xam mooy ab jullit mën nay dund gëm yàlla waaye mën naa bañ a faatu ak ngëm ga mën naa deñ balaa faatu rawatina bu tollee ci waxtu génn àdduna buntub génn àdduna foofu moom dañuy wax ne seytaan day wax gaayam yépp na leen jaam bi mi ngi ci ak mujjantalam fi ne buñ rawee rek jeex na nga xam ne mën na koo dikkal sonal ko lool day bëgg du yóbbaale ak ngëm bëgg ngëm ga deñ day bëgg daal ba bu jaam bi dajeek boroomam yàlla mere ko nga xam ne mën na koy dengloo di ko wax lu ay baati kéefër baa mu naagaloo ko ci yërmande yàlla nga xam ne bu ko yàlla dimbaliwut rek ak ruuxam mën naa génnaale noona loolu taxoon gaa yu baax yow daan bari lool lu ñu muslu ci gis seytaane ci waxtu woowa ba ci ñaan yonent bi danga ko ci fekk wa a'uudu bika min an yataxabbatani sheytaanu indal mawti loolu bokk na ci ñaan yonent bi borom Tuubaa danga ko gis lool ci ay mbindam lu bari boo demee ci xidma rek am na salaatu goo xam ne yem muslu danga ci fekk wa ru'yati sheytaan inda nazr looloo tax kon lépp loo xam ne rek danga digg rek ñu ne dana tax rek yàlla musal la ci loolu ak dana tax nga faatu ak ngëm loolu mat naa jàpp mat nay def sëñ bi wax na ci silkul jawahir ne ki nga xam ne jullit bi nga xam ne du sant yàlla ci xéewalu ngëm wala agit ragalut ngëm ga deñ kooku yàlla mën na ko nattoo mu bañ a faatuwaale ak ngëm loolu sëñ bi wax na ko ci silkul jawahir léegi nag ki nga xam ne mi ngi dund demagut bar sax mi ngi ci àdduna umpule ga muy umpule foofa du fa xam dara loolu tax rek day rafet njort ak xelam dal lool way tax du tiit ci ak ngëmam du tiit ci dara fekk nag yàlla ku bari coobare la ak kàttan boo demee ci téere rihla ila daaril axira dañ ci fekk ci biir mu wax ne daa am benn waay boo xam ne da daan def bàkkaarub di dem ci armeel yi di xool néew yu bees yi di sulli seeni bàmmeel di jël càngaay yi dema dem ba yàgg nag mu daal di tuub bàyyi bàkkaar booba di am ku muy nettali nag li tax mu tuub daal koy wax ne dama dem ci armeeli jullit ñi ci bàmmeeli jullit ñi di sulli néew ya ma gis ne ñu bari dañ leen wëlbati jëmatul xibla te xam naa ne seeni mbokk moom léegi lañ leen fa suul jëmal leen xibla ndax ab jullit boo koy suul danga koy jëmale xibla dina waaye ma xam ne jëf yu ñaaw yu nekk woon ci àdduna ak ñàkk gu leen yàlla ñàkk nangul seen ngëm moo tax mu wëlbati leen xibla jëmatul xibla looloo tax ma tuub bàyyi bàkkaar booba kon ñaan yi moom mat naa bàyyi xel lool ñaan gu njëkk gi boo demee ci téere si Shuayb Qurratul Ayn wala Naylul Awtaar wala téere Mujarrabaat Naatul Bidaayaat téere yu bari danga ko fekk nga xam ne ak naafila la moom dangay def rek saa yoo jullee timis ba noppi nga julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon ayatul kursi yi benn yoon inna anzalnaahu benn yoon qul huwallahu ahad juróom benn yoon nga teg ci qul a'uudu bi rabbil falaq ak qul a'uudu bi rabbin naas lu ci ne benn yoon wasamalee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo def baax na fukki yoon nga wax ni allahumma inni astawdi'uka diini fahfadhu alayya fi hayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati innaka ala kulli shay'in qadir loolu ku ko saxal gannaaw timis gu ne dana deeyaale ak ngëm kon nu tàmbalee googu dañ ko bëgg rek di indi benn ndax mu gën a yomb jàpp insha allah allahil karim zil minan ala shikhali bi furudin wa sunan alhamdulillahil karim zil minan ala
استقالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن